kii di Moussa ak Fallou ak Astou ñoom ñett nag dañoo dëgmal benn yoon ngir mottali li nga xamante ni yàlla def leen koo manqué. kii di Moussa nag mën naa dox mën naa wax yaramam neex na waaye bët yi mënul gis moom nag loolu la manqué. waane kii di Fallou mën naa gis mën naa wax mais nag tànk yi dafa am problème maanaam dafa handicapé moom Fallou loolu mooy problème am. waane kii di Astou mën naa gis mën naa dox waane dafa muuma maanaam kii di Astou mënul wax waane mën naa gis mën naa dox problème mu wax la am mu nekk ñoom ñett ci ñoom ku nekk am nga lenn loo xamante ni da nga koo manqué te loolu nekk problème bu rëy ci yow. ñoom ñett nag ñu dëgmal tukki ñu ne dañuy jàppalante seen biir ku nekk la nga tanee sa moroom nga jàppale ko ci parce que ku nekk am na cër boo xam ne manqué le nga ko te sa moroom am na ko. ñoom ñett nag ci lañ dëgmal dëkk bu sori dëkk boobu nag la ñu war a dem def fa suri si Moussa ñu defar ay bëtam ba mu mën a gis normal. Fallou ñu defar ay tànkam ba mu mën a dox normal. Astou ñu defar ak muumaam ba mu mën a wax normal. ñoom ñett nag ci lañ jëlee seen yoon commencé dem mais kii di Fallou dane bala ñoo dem nañ jaar ci hôpital bi ñuy jege ñu daal di seeti malade yi nga xam ne ñoo fa nekk ñu laan leen di ñaanal ndax yàlla mën ñoo jàppandeel suñu yoon bi ci jàmm ak salaam. ci lañ jàddee ci hôpital ba nag ngir ñaanal malade yi nga xam ne ñoom ñoo fa tëddee bañ duggee fekk nañ fa xale bu góor boo xam ne mi ngi gis mi ngi wax mi ngi dox benn problème rek la am maanaam yaramam dafa jagadi maanaam dafa paralysé wante cër yi nga xamante ni ñoom manqué nañ ko xale bu góor bi am na cër yëpp wante yaramam neexul lépp loo xam ne def na ko dañ ko koy defal maanaam dafa feebar bu métti. ñoom ñett nag bañ gisee loolu comme que Fallou moo ci gën a yeewu ci la wax ne xoolal li yàllaay def rek ñun cër yi ñu manqué le kii tëdd am na ko wante gis ngeen fi mu tëdd mënu faa jógee xoolal li yàllaay def rek. mais ñoom ñett nag taxul seen tukki bi ñu bàyyi ko benn yoon ñoom nag foo jaar nee nañ seen cër yi nga xamante ne manqué le nañ ko danañ ko defaraat. ci lañ ñaanalee ñu nekk ci hôpital bi yàlla yëkkati leen ci lañ génn continuer seen yoon. ci lañ doxee ay kilomètres yu bëree bëri laataa ñuy egg ci dëkk ba jëm nag am na dëkk bu njëkk a jot bañ jotee dëkk bi nag ci buntu dëkk bi am na dof bu fa nekk ñoom nag bañ ñëwee xamuñ ne ki ñuy waxal ab dof la. ci lañ ko nuyu waa ji fayu leen de ko li leen xool rek luñ wax waa ji di leen xool rek ci la jékki-jékki Fallou xam ne kii nii wérul kii dafa dof. Fallou tamit daal di wax ne xoolal li yàlla dogal rek kii nii mi ngi gis mi ngi wax mi ngi dox te yaramam neex na maanaam dara jotu ko lenn rek la am muy problème mu xel. Fallou tamit daal di wax ne lépp loo xamante ni manqué le nañ ko ba ci këttëd ci hôpital ba lépp loo xamante ni ñun manqué nañ ko dof bii am na ko maanaam dof bi wér na mi ngi dox mi ngi wax mi ngi gis mais nag xel mi neexul. ñoom nag taxul ñu jàngee ci loolu foo jaar rek seen yoon bii danañ ko eggale bépp cër bu manqué si ñoom danañ ko defaraat maanaam ñoom seen yoon bi yàlla mi ngi leen di wan ay misaal yu bëree bëri mais ñoom nag gisuñ loolu lépp lenn rek lañ gis maanaam egg ci dëkk ba képp koo xamante ni amoon nga problème ci sa yaram ñu daal la koy defaraatal nga mën a ñibbi si jàmm. su lañ jógee foofu nag continuer seen yoon ci lañ dem a dem ba egg ci dëkk ba bañ eggee ci dëkk ba nag ci lañ leen tegtal fu hôpital bi ne bañ duggee nag médecin bu mag bi daal di lan ngeen bëgg ci la Moussa wax man samay bët dafa neexul dama bëgg ñu defaral ma ko comme may gis normal. ba Moussa waxee pare nag Fallou daal di jël kàddu daal la médecin bi man maa ngi gis maa ngi wax wante man sama tànk bi dama lafañ maanaam man benn tànk rek laa yor mënumaa dox ay beeke laay doxee. ba Fallou waxee ba pare nag Astou nag mënul wax comme que mënul wax Fallou moo koy jëlal kàddu Fallou daal di ne Astou mii nag mën naa gis mën naa dox wante problème am nag mooy dafa muuma. gannaaw ba ñoom trois yi expliquer seen problème médecin bi daal dina leen yéen trois yëpp mën naa leen a faj ba ngeen wér péng. ba leen ko médecin bu waxee nag ñoom trois kontaan nañ trop gannaaw bañ fa defee diir bu yàgg médecin bi di traité seen feebar kii di Moussa comme que moom lañ njëkk a commencé faj moom moo njëkk a wér ba mu wéree nag daal di kontaan trop
ba mu gisee Fallou gis Astou booba nag mooy première fois mu leen di doog a gis ci seen yoon bépp. gannaaw ba mu fajee Moussa ba pare ci la daal di faj Fallou nag ba mu wéree kontaan na trop parce que journée bi yëpp mi ngi doon dox du wër ndax kontaan. ba mu fajee Fallou ba pare nag ci la jublu ci kii di Astou gannaaw ba Astou wéree moom it mu daal di wax normal ñiy dégg. Astou nag suur boobu kontaan na lool gannaaw bañ fa defee diir mu daal leen di faj ñoom 3 personnes gannaaw gi ci lañ jëlaatee seen yoon waajal ñibbi fi ñu dëkk. ci lañ jëlaatee seen yoon nag di dem bañ doxee ab diir ci lañ jot dëkk bi nga xamante ni passé woon nañ ko di ñu fekkoon fa dof ba. bañ demee nag fekkaat nañ fa dof ba kii di Moussa daal di xool dof bi daal na ki ngeen doon waxal sànq bañ fi rombee de gisuma ko woon waaye instant bii de maa ngi koy doog a gis. kii di Fallou daal na leen kii laa doon waxal. Fallou nag moom gisoon na dof bi moom moo doon wax ak moom. kii di Astou nag daal di wax ak dof bi moom nag amul doon sens wax ak dof bi parce que ba mu fi romb dafa muuma woon. gannaaw ba ñu waxee ak dof bi bañ pare nag ci lañ continuer seen yoon ngir ñibbi fi nga xamante ni foofu lañ dëkk. gannaaw bañ doxaatee ay kilomètres yu bëree bëri ci lañ egg dëkk bi nga xamante ni foofu lañ dëkk. bañ fa eggee nag comme que dañ ne woon ba ñuy dem ci hôpital bañ jaaroon kon nag nañ fa jaaraat ñaanal ñi nga xamante ni dañoo feebar. bañ duggee nag ci lañ fa gis ki nga xam ne moo feebaroon kooku mu ngi doon gis amutoon benn problème wante problème mu yaram la amoon ba nga xamante ni mënul woon a buuse fu mu toog mu ngi doon gis mi ngi doon wax wante fi mu tëdd mënu fa woon a jug. ñoom nag ñu daal di kontaan lool gannaaw am nañ tan te ñibbi si nañ ci jàmm ku nekk li nga ëppale woon sa moroom médecin bi yokkal na la ko. ci lañ kontaan lool bañ génnee hôpital bi nag ci lañ wax nag dañuy tasaaroo ku ne ñibbi fi nga dëkk ku ne ñibbi sa kër. kii di Moussa nag moo njëkk a yegg këram wante moom ba mu yeggee këram nag ba ibbi néegi yaayam loolu mu gis nag loolu moo ko yéem. Moussa nag lan la gis dafa gis xarit bi nga xamante ni moom la daan àndal ci kaw yaayam meer xaritam ak yaayam ñuy def naka su dul noonu. moom Moussa nag ba mu yemee si loolu daal di am li ko métti lool daal di am xol bu métti torop ba mu ko muñee ba mënatu koo muñ nag ci la dugg si néeg bi te xeex ak xaritam bi. ñoom ñaar nag ñu xeex bu métti Moussa nag ba mu demee ba affaire yi ëpp ko doole ci la jël yat bu nekkoon foofu daal di koy dóor ci boppu xaritam bi nag daal di dee sur le coup parce que yat bi fi mu ko dóor dafa métti torop. Moussa nag ba mu reyee xaritam boobu nag ci la daal di tiit lool tiit na jaaxle na parce que ni mu fekkee yaayam métti na ko torop te moom nag dafa rey nit te dëkk boobu luwaa yi fa am képp koo xamante ni dangaa rey nit dañ lay daal di rey comme ni nga reyee doomu aadama bi. gannaaw gi nag ci lañ jàpp Moussa daal di koy àtte peine de mort maanaam nit ku rey bakkan Moussa dafa rey moo taxit dañ koy rey parce que luwaa yooyu nag moo am ci dëkk bi ni nga reyee nit ki noonu lañ lay reyee. ci lañ jël bant bu dijji boo xamante ni noonu toll ne comme bu mu doonoon xaritam bi ci lañ koy daal di fëgg ci bopp bi Moussa daal di faatu sur le coup comme ni mu reyee woon xaritam bi. jàngat bu xóot moo am foofu noonu wante buy vidéo bi ba ji jeex danañ leen wax ban jàngat la. Fallou nag ba mu ñibbee ba egg këram ba mu duggee si néeg papaam ci la fekk papa ji du dóor yaay ji loolu nag du première fois Fallou daan nekk ci kër gi daan gis papaam di dóor yaayam mais boobu nag mënu si woon dara parce que benn tànk la yoroon saa si ñëwee di àtte rek papa ji daf koy daal di dóor mu daal di daanu comme que nag moom yor na ñaari tànk. instant bii nag si la ñëw di xeex ak papaam maanaam di dimbali yaayam ci la nekk si néeg bi di xeex ak papaam mu daal di bëmax papa ji daal di dal si miir bi bopp bi daal di toj mu daal di dee. comme que dëkk bi nag képp koo xamante ni dafa rey nit dañ lay daal di rey moom Fallou nag ci lañ koy daal di àtte comme ku rey nit ñu daal di koy reyee comme nu mu reyee papaam dañ koy yéegal ci étage bu kawe daal di koy bëmax mu daal di daan. dañuy ñëw ci kii di Astou moom Astou nag mi ngi kontaan lool ba mu eggee ba seen kër nag fekk ne imaamu koñ bi daal di seet si seen papa moom nag ba mu duggee si kër gi daal di fekk ñu toog foofu nag nuyuwu leen dafa ñëw nag romb leen seen imaam bi nag xale bi mooy kan xale bi réew na de comme que léegi Astou mi ngi dégg mën naa wax
daal di imam bi yaa ma gën a réew. Gannaaw ba taalibe yi déggoo lool nag taalibe yi ci lañ daal di mer lool. taalibe yi commencé daanu ay yeesi ci lañ daal di jàpp Astu daal di koy dóor yi métti ba Astu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. mu nekk histoire boo xamante ni métti na lool wante jàngat yu bëree bëri lañ si mën a def. yàlla suñu boroom du def dara ci asaar lépp lu mu def rek am na lu tax mu daal di koy def. gumba gi nga xamante ni yàlla daf koo xañ ay bët yàlla suñu boroom am na loo xamante ni bëggul gumba gi gis ko ba keroog muy faatu. lafañ bi nga xamante ni yàlla suñu boroom xañ na ko ay tànk yàlla suñu boroom moo ko def mu lafañ ba yu bari ci àdduna du ko mën ndax am na yoo xamante ni su ko mënee rek musiba la pour moom. wante muuma bi nga xamante ni yàlla suñu boroom xañ na ko wax am na loo xamante ni yàlla suñu boroom bëggul muuma bi wax ko parce que am na loo xamante ni su ko muuma bi waxee rek du daal di baax ci moom. mu nekk jàngat boo xamante ni day wax ci changer sa melukaan maanaam defar sa yaram. yàlla suñu boroom bindee la nii nga ne kat lii kat neexuma damay xool ni ma bëgg sama yaram mel ko ma daal di koy changer. gis ngeen jamono jii bari na lool ba foo nekk ci àdduna bi ñi ngi daal di def li nga xamante ni mooy chirurgie. yéen a ngi gis jigéen ñu bari di changer seeni cër di ko remplacer ak graisse mu nekk loo xamante ni dafa bari ci dëkk bi. sama gars yi vidéo baa ngi noonu bu fekkee am nga benn jàngat boo ci def bindal ñu ko ci commentaire yi. bu fekkee gan nga ci chaîne bi nag bul fàttee abonné ak liker parce que chaîne bi ay vidéo yu am solo rek lay daal di dugal jaajëf.